soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm waa. tur bi naka la. Kiné Gueye. Kiné Gueye tey nga woolu ñu fii ngir sa li nga xamante ni moo di sa mbiru papa d'accord nga ne sa papa ba nga juddoo ba léegi mosoo ko gis d'accord mbir yooyu est-ce que mën nga ñëwalaatal maanaam ci li ngay dégg naka la demee. sama mbiru papa bi da xanaa jaaxle ci rek dëgg fa neex yàlla parce que nit ku nekk moom boo soñoon sa yaay ak sa papa da lay jege nekk say wet te man dëgg la nekk naa ak sama yaay waaye yàlla daf maa natoo sama mbiru papa gisuma ko. parce que sama yaay da doon sëy sama papa ba ma nekkee woon xale yàlla def na nag ñu tàggoo ñoom ñaar man nag si lañ ma jël yëpp ma Gàmbi ma demoon foofu doon jàng Alxuraan après nag si laa ñibbi 2012 si laa ñibbi si ma doon waxtaan ak sama yaay pour mu wan ma sama papa waaye moom jotuma ci wax leen lu dul sa papa daa voyage léegi nag man daal noonu laa ko doon jàppee di ko sonal si sama mbiru papa bi pour mu wan ma ko waaye loolu daal la may wax. mujj bi nag si lay ñëw fii si sama maam naan ko maam ba mu ne ma naam ma ne ko jàppal la ma si sama papa pour ma gis ko mu xamal ne ma sa papa mu ngi fi dina ñëw incha allah yàlla def na ne ainsi man màgg na mun na am jëkkër tam waa am ku may bëgg si ma ne man de tant que gisuma sama papa dama nangoo sëy mais damaa xam ne taaru jigéen sëy la te dafa jot pour ma gis sama papa. moo tax ma ne sama yaay pour mu jàppale ma pour ma mën a gis sama papa gisuma ko léegi nag moo tax ma ne léegi man bu fekkee mën nañ ma jàppale jox ma photom wala lennam pour mu mun ko yóbbu ci télé bi pour ñu jàppale ma parce que tamit am naa sama yaay am naa sama papa ñoom dong ñooy sama avenir ñoom dong laa am ci sama àdduna parce que nekk ak yaay neex na waaye nekk ak baay tamit neex na rawatina loo xamante ne nga nekk ak sa papa te deewul mu ngi ci dëkk bi di dund foo mënti nekk ñu ne la sa papa mu ngi fi jege la soriwul la heure bu ma xëyee sama xel di dem si sama papa damay dem di ñaanlu ji heure bu ma xëyee ñu ne ma sa papa deewul sa papa mu ngi fi dalaa jege soriwul la loolu bokk ci la ma metti ma am sama jëkkër mu ngi may jàppale wa dëgg fa neex yàlla ma am ak moom doom waaye nag tamit taxul sama xel bi yëpp mu ngi si sama papa ma su ma soñoon tey ji sama papa rek laay gis. moo tax fu nekk maa ngi fay dugg lu nekk maa ngi fii génn pour mën a gis sama papa ainsi man waxtaan naa sama maam mu ne ma xamal ne man am naa ay doomu baay waaw mu ne am naa ay doomu baay waaye ñoom seen yaay ay làkkat lañ ñoom ñu ngi Casamance léegi nag sama doomu baay yooyu tam bokk na ñoo xamante ne tamit bëgg naa leen a gis man daal ainsi bi ku ma mën a jàppale si sama papa pour ma gis ko man ainsi bi loolu rek laa gis parce que man sama papa laa am ak sama yaay. amoo sa photo papa tey boo daje woon ak moom si mbedd mi mënoo xam kii mooy sa papa. sama papa aw ma ci moom benn nouvelle lu dul moom daal mu ngi dund loolu dong laa am ci moom mu ngi fi soriwul samay mbokk yaay ñu bari damay dem ci ñoom pour ñu jàppale ma pour ma gis sama papa waaye mënuma koo gis. lan la wax ko ne sa papa loolu la doon liggéey. sama papa sama yaay daf ma doon wax moom mécanicien bato la ci bato yi la doon liggéey loolu daal la ma doon wax fee port Dakar. loolu daal la ma doon wax. turu papa nan la tudd. sama papa Babacar Gueye la tudd. rek la am si doom fii. waaw man dong la am doom. d'accord tey lan lay yan maman rek la sa papa di gën a manqué. sama papa damay toog di sant ci moom loo xamante ne tey jii gisuma ko day bokk tamit ci lu ma metti parce que tey damay toog nekk sama néegu sëy sama yaay dama ñaanal fu ma toll mais damay toog ne dëgg la am naa ñaani waajur mais sama soñoon am barke baay na fu ma toll fu nekk sama xel day dem ci sama papa te gisuma ko day bokk ci lu ma metti damay toog di gis samay xarit wala ma gis samay mbokk ñi bari ñoo xamante ne dañuy nekk seeni papa te man awma ko te mu ngi dund te bu fekkoon tey dafa dee damay gëm ndogal yàlla dama xam ne sama papa dafa dee waaye sama papa deewul mu ngi dund bokk na ci lu ma metti te sama papa dama ko bëgg ci sama xol bu fekkoon tey ji moom lu jëntuuma dama naan waaw waaye moom mu ngi fi di mu ngi may seet maa ngi koy seet kenn mun cee gis moroomam man es bi sama papa rek laa mën a gis parce que sama àdduna man maa ngi sama jaam maa ngi sama lépp mais sama papa rek mooy sama problème es bi su ma demee ba gis ko man maa ngi ci sama jaam. say mbokku papa tamit xamoo leen. xaw ma ci kenn du bàjjen du nijaay ku bokk ci sama famille papa du kenn
du kenn ku ma ci xam bu fekkoon tey jii xam naa ci kenn ñoom dinañ ma jàppale pour ma gis sama papa waaye du kenn sama xayti papa boobu lañ ma boole woon muy Pay Caam mu nekk ginnaaw raay pour ma jàppale ma mais kooku heure bu ma demee ci moom ngir ma jàppale ma dama mën a wax dara ci sama mbiru papa lu den naan sa papa daa voyagé sa papa nekku fi ma ne ko léegi moom ana yaayam mu ne ma yaayam moom nekku fi mu ngi village ba. ban village lan lay wax. fii Pout foofu lañ may wax léegi ma ne ko léegi xanaa mën nga maa yóbbu ba foofu mu ne ma ñu mënuma laa fa yóbbu parce que moom ay mbokkam ñu bari dañoo gaañu ma ne ko xanaa bu ñu gaañuwee dinañ fa bàyyi famille kenn koo xamante ne mu fa nekk sax di dund koo xam ne boo demee tey kër famille boobu di nga leen fa fekk waaye du dara. man boo bëggee dëgg-dëgg sama papa rek moom laa bëgg a gis parce que man loolu mooy sama nat su ma ko gisee rek ma dinaa féex dinaa am jàmm parce que est bi sama néegu sëy gii ma nekk soxla naa si sama papa torop sax soxla naa si sama papa rek laa am ak sama yaay soxla naa. sa yaay anam mu jamono ji. sama yaay mi ngi fi mi ngi Pikine fi lay jaayee ginnaaw raay. d'accord jamono yi bu fekkee sa papa mu ngi jàkkaarloo ak yow di la seetaan nii message bi nga koy lancé en tant que doom bu bëgg a gis papaam benn message lay doon. dama koy xamal ne ko papa bu fekkee yaa ngi may seetaan wala bu fekkee yaa ngi fi Babacar Gueye la bu fekkee yaa ngi fi man sa doom Kiné Gueye man maa lay seet te soxla naa la trop papa te bëgg naa laa gis tamit foo mënti nekk papa ñëwal rek parce que man bi yaay fi sama àdduna yow ak sama yaay yéen a fi sama lépp yéen rek laa am. papa foo munti nekk man soxla naa sama papa torop wa dëgg fa neex yàlla te su ma ko gisoon tey ma jël ko papa bu fekkee yaa ngi fi ngir yàlla ñëwal man soxla naa la nañoo jàppale ma rek te yàlla rek a tax. ba tey gisuma ko aw ma ci moom benn nouvelle. ok jërëjëf. kàddu gu mujj bi mooy den sant den gërëm yéen ñi xamante ne yéen ay déplacé wu ñëw di ma jàppale ngir ma mën a gis sama papa den sant leen gërëm bu baax di ñaan yàlla tamit képp ku may seetaan ko xam ne tey jii moom xam ne tey sama papa maa ngi ñaan yàlla pour ngeen taxawu ma pour ngeen mën ma dimbale pour ma mën a gis sama papa wala bu fekkee tey mbokkam kenn ko xam ne xam na ma tamit xamuma ko ngeen ñëw ngeen jàppale ma mu mën a gis sama papa. ok jërëjëf. da ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee woon tey ñu ngi fii Kër Massar tey gis ngeen Kiné Gueye nekk doom ci ki nga xamante ni moo di Babacar Gueye nag daal di dem boo xamante ne ni dem bu yàgg la ginnaaw bi nga xamante ne ni am na xel tout tànk muy Kiné Gueye ba mu juddoo moom la ci la papaam dem Kiné ñaata at nga am balaa man am naa 22 ans. d'accord ba doomam ji nga xamante ni moo di Kiné tey am na 22 ans mu nekk loo xamante ne ni lu metti la lu daw yaram la aussi ci message bi nga xamante ne ni lancé na ko papaam tey bu fekkoon dafa nekk koo xamante ni dafa génn àdduna sax ñu mën a comprendre que ne yàlla moo ko dogal waaye papaam bi nga xamante ne ni dafa dem ba mu nekkee tout tànk ba léegi mu koy wër comme ni mu ko waxee gestu gis yaay neex na loolu waaye balaa moo gën a neex rek nga gestu gisaale ki nga xamante ni moo di papa waaye comme suñu papa jooju ñu ngi lay lancé message boo gisee li nga xamante ni moo di vidéo bi wala kenn koo xamante ni seetaan nga vidéo bi nga nekk mbokk ci moom mën nga ñëw ngir ngeen mën a gis seen doom ji ndax soxla na leen ci wetam soxla na papaam ci wetam bëgg na gis papaam ndax comme ni mu ko waxee tey bu doon dox ci mbedd mi mën na gis nit sax am ak moom problème du xam que ne kii mooy papaam fekk ne moom mooy papaam ndax amul benn photo papaam amul fenn foo xamante ni mën na fa xàmmee papaam kon papaam jooju tey na ñëw ngir reconnaître doomam mën a waxtaan ak doomam mën a saafanteeg doomam mën a jox doomam tamit amuuru baay ci doom kon papaam jooju ñu ngi koy ñaan rek bu seetaanee vidéo bi na ñëw wër si doomam bi ndax mu ngi koy wër ndax doom ji mu instant yi mu ngi ci néegu sëyam comme ni mu ko waxee sëy bi jëkkëram mu ngi koy jàppale waaye tamit dafa soxla papaam ci li nga xamante ni moo di wetam kon ñu ngi ñaan papa ji rek bu ko gisee vidéo bu seetaanee vidéo bi ñun bu ñu woowee dinañu ko tegtal ba mu yegg si fii wala ñu jox ko numéro Kiné ngir mu mën ko woo mën a gisee ak doomam ñu waxtaan toog waxtaan entre papa ak doom Khalil sama doom ji merci beaucoup mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di wasaare leen jox rendez-vous ba beneen incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Serigne Abdoul Karim bi merci